La ilaha illallah. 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 Auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw mi leen nuyu leen ziyaar leen jaajëfal di ñaanal suñu Muntaxa Basiir ñaan suñu borom yàggal ko fi ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam ja suñu borom may ko ci lu kawe njottam tey la ñaari fanu safar kenn ku nekk xam ne fan yi yëpp Baay Faal yi ngi amal liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba mooy set setal dëkk yi ak gox yi tey ji ñu ngi fii ci Baxiya Touba di fi amal set setal comme niñ ko daan defee ci yeneen gox yi ñu ànd koog Baay Faal yi mboolem Baay Faal boo xamante ne yaa ngi yeewoo ci biir Touba rek yaa ngi fii tey ci Baxiya di setal ndax kenn ku nekk xam ne liggéey bi fépp la ñoree waaye fii la gën a ñoree ci Baxiya yi ñi nga xamante ne ñoo fi tëdd ñu ngi leen di ñaan suñu borom jéggal leen seeni bàkkaar ñu léegi lépp loo xam ne moom lañ doon defee àdduna kenn ku nekk xam ne set setal fii tiyaaba bi nga fi am rek kenn xamee su ko rawatina ñu jëm ci safar tey di ñaareelu fanu safar ñu nekk fi ci Baxiya di ko set setal ñu ànd koog mboolem Baay Faal boo xam ne mi ngi nekk fii dañuy daal di ànd suñu cameraman rek daal leen di defar ay interview mboolem Baay Faal boo xam ne ak mboolem jullit boo xam ne yaa ngi ci biir Baxiya na defar interview ñu fas yéene laaj ni nga xamante ni moom la ñuy dundee liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñun mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sëriñ bi yabalee fii ci Baxiya ngir ñu laabal ko ba mel ni mu bëgg loolee kat murid yëpp àndandoo nañ ko ci ndigalu sëriñ bi ñu àndandoo ko Cheikh Modou Falilou Fall xalifa Sëriñ Modou Aminata Fall ñuy ñaan nag saa borom kàttanal ko te dooleel ko te yokk ak wéram biir ak biti moo ngi jabati Sëriñ Modou Aminata gépp lii nag ñuy wax néew nañ lool ndax jëf jee ëpp solo wax ji waaye buñ nu wax loo mënuñoo ñàkk a wax kem lañ ca xam muy jëfinu ndigal rek muy jëfe ndigal yi tey bàyyi tere yi ndigal yi nag mooy bu sëriñ bi wootee képp koy ab murit war ngaa wuy ji ci woote boobee nga xam ne nii kenn woote wu ko ku dul Sëriñ Tuubaa mu dal ci loxob Cheikh Fall murit yi fas yéene koo jëfee loolee dong nag mooy lii murit yi àndandoog jaami yàlla yi te di ko defandoog ñoom Sëriñ Moussa Mbar nag daa wax ne am murit kat lay am bañu murit mooy ndigal lu jóg te jëfewu ko mooy am bañam daal ne am bañu sëriñ nag mooy war a digle te diglewul loolu nag ñun murit yi àndandoo nañ pas-pasu Cheikh Moussa Mbar boobee fas yéene ko te di ko ànd ak moom ak murit yëpp di ñaan nag rajo bii nga xam ne moo ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi di ñaan wérug sëriñ bi
yàlla na dolleeku amuk sëriñ bi ak murid yi yàlla na dolleeku li sëriñ bi bëgg ba woo ñu ci lii yàlla na ko sëriñ bi kattanal te dooleel ko te dolliwaat xéewal gi ci biir donga yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yaay Fall lañ yëg-yëg bi mooy ñaqal sëñ bi rek fu sëñ bi wootee rek ñu daw fu ñaq wi mën a rote daal ci sëñ bi ñun moom la ñuy wër fépp foo xamante ne sëñ bi soxla nañu daal ñu bàyyi yitte rek daal daw fii nag moom tey sëñ bee ko woote nga ko nii benn Baay Faal te desut ñëpp a ngi ci waar wi ku nekk rek ba nga sa yitte loo jàppoon rek ak loo doon def rek ba nga ko daw si dak ngir ñaqal sëñ bi kon yàlla nañ sëñ Tuubaa fayal boppam moom rek moo ñu fi indi daal gis nga ko nii mooy bàq fii set na wecc ñi ñaa ngi ci Baay Faal yaa ngi ci kawam murid yaa ngi ci kawam waaw yaay Faal yaa ngi ci yëpp a ngi ci kawam di ñaq rek ngir sëñ Tuubaa yàlla nañ sëñ Tuubaa fayal boppam. waaw moom de xanaa di sant rek moom sant sëriñ bi bu baax baax tey jiite nag ci wax ji sëriñ Muntaxa Mbakke saa borom doole ko fee yàggal kattanal ko ba naa li mu naanal maamam ju baax mi yàggal ko sagom ànd koog jëwrin maam Sidi Ibrahima Fall am suñu am ni mënu mel di ko ñaanal baax muy Fall Njaga saa borom doole ko fee yàggal suñu kanam ñu yàgg ñëw jiite lool ànd koog Baye Fall yi ak mboolem waa kër maam Cheikh Fall ak borom Tuubaa waaye di ko ñaanale noonu ak taalibe yëpp di sant nag bu baax baax ab donga moom wax nañ ne amul leen lu dul defal mu def bàyyil mu bàyyi te it wax nañ ne lii rek ko jik waaw nun de lii mooy suñu fierté nu koy waxee waaw nu woote ñu wuy si waaw nun ko bëggee ñu defee ko noonee mbaa nu misaalee ko noonee rek waaw ah ñoom xanaa nu leen di sant rek ndax nun borom Tuubaa jégal nu ngi bàyyi ko ba Touba Sow parcelle waa kër Baye Ndiaga Diop Baye Fall waaw waaye daara ji ñëpp a bàyyi ko nu at mu jot bu nu wootee dañuy ànd ak mbooloo gi ànd ak suñu soxna yu baax yi jëwrin bi ñu ngi koy siyaare baax di Baye Moustapha mu Baye Ndiaga Diop Baye Fall di ko ñaanal wax sa borom kattanal ko baax waaw ñoom seen tànk lañ nekk waaw bu ndigal jibee rek yebal nañu tey jox nañu ay jumtukaay ngeen ñëw teewale di soññi nag mboolem ñu fekk fii nga xam ne ah wax nañ ne kat ndimbal la waaye nu ngi ciy sant bu baax sëriñ waaye nan borom Tuubaa jéggal ñoo ngi leen di bàyyi loo xel bu baax baax kii fi nekkal borom Tuubaa te di borom Tuubaa ju sotti waaw ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ci woote gi te jamono ji nii mu bindoo ak Baye Fall yi damay faral di wax ni bu wonewul lanay Baye Fall mu ngi sagal Baye Fall yi ñu ngi daaneel fa kàddu yi tey jéggal bu baax a baax sëñ Fall waxee rek day loolu jëmmi sëñ Muntaxa moom Baye Fall yi mënatuñ koo fay jëmmi sëñ Muntaxa daa sagal Baye Fall yi daa dooleel Baye Fall yi waaw waaye nag man li ma si jàng mooy képp ki ñuy jiñ ab Baye Fall war ngaa fexe jaayante sa diggante ak sëriñ bi xool ba xam sëñ Muntaxa nii mu ñu def ndax kenn ku si ne yaa ngi si biir loolee mbaa déet ndax kat benn Baye Fall bu dëgg la ma gën a sama jëmm nga di ko ndamoo xoolal ba xam Baye Fall yooyu yaa ngi si biiram déet waaw ndax yoonu Baye Fall moom la Cheikh Fall Baye góor doon wax rek aw yoon moom benn koy sàkk dox caa tax ku doxut ku ne da ngaa war a wàcc aw yoon bi nga koy sàkk dox caa tax ku doxut danaa war a wàcc sant rek maanaam sant rek te xam ne kii ñuy liggéeyal fu mu ñu woo ñu wuyu ko kenn ku si ne bu la wooyee liggéey bi mu mënta jàpp moom genn liggéeyam la ndax addee gi ñu siy sàkku ngir def ko si liggéey gi la fu mu ñu woo fu ne rek yite gi mu mënta doon dañ koy bàyyi ndax woote moo gën suñu woote waaw ndax moom bu wootee daa war a woote xam nga dañuy naan digle baax na sëñ am di xet dafa ne lu baax na de waaye ndigal daa ëpp doole waaye nag rawatina nag ku lay digal dig la mais jëmmi sëñ Muntaxa day sëñ Tuubaa lu baax na waaye ndigal daa ëpp doole waaye ki lay digal moo la ku la war a digal moo la digal mi jëmmi sëñ Muntaxa waaw kon dañuy santaat bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di wax ne Cheikh Fall nañu dimbali kàttanal ñu ñun lii dongu leen bëgg dégg naa kat basi na si benn waayam mu ne loola waaye jox nga fob di faj say aajo te bu ndigal jotee nga naan ma fekk leen fa bokkul si Baye Fall gars yi xam leen ko loola waaye jox nga fob di faj say aajo bu ndigal jotee nga naan ma fekk leen fa bokkul si Baye Fall gars yi xam leen ko ñu ngi tuub bu baax te di leen siyaar la ilaha illallah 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 la